tool yi ak jàmbaar waaleykum salaam loolu kay jeex na loolu kay leer na li nga wax fu mu toll li muy tekki ñi wax ne gëm nañu yàlla alladina yaquluna rabbana ñi nga xam ne naan suñu borom inna amanna gëm nañ ñun day gëm nañu la waxfir lana zunubana jéggal nu suñuy bàkkaar waqina azaba naar te nga fegal nu mbëggum sawara asaabirina way muñ ya wa saadiqina ak way dëggal ya wal qaanitina ak way sellal ya wala mooy safane mel ne azab ak lépp loo xam ne ñëpp ñi nga xamante ni tamit dañ leen ay jibar te nga mu sàkku sunu borom yow nga mosu leen ci jibar ga yàlla seede na ne moom dong moo ko malaakaam ak booy xam ya danañ taxaw ëllëg ñu nat seeni jëf laa ilaha illa huwa al aziz hakim ne la diina indallahi islaamu diine fa yàlla mooy lislaam wa maxtalafa wuutewul alazina ña nga xam ne uutu joxef na leen kitaaba téere ba illaa min baadin dara ba mu leen dikkee al ilmu xam-xam baax yéen ñu beew nag baynahum seen diggante wa man yakfur képp koo xam ne weddi na bi ayaati llaahi ci kéemaani suñu borom yi fa inna laaha naka yàlla sarii'ul xisaabi ku gaaw mbugal la fa in xaajuuka buñ la gottee wala ñu lay ŋaañi fa quli yow Muhammad ne leen rek aslamtu wajhi jébbal naa sama xar kanam de lillaahi ñeel yàlla wa may tabaa nii ak képp koo xam ne topp na ma waaw wa qul lillazina utul kitaaba nga waxal Muhammad yow ñi nga xam ne jox na leen téere wal ummiyiina ak ñi nga xam ne ay illettrés lañ jànguñu aslamtum jébbal ngeen fa in aslamoo bu ñëm jébbalu nañ de faqad ihtadaw gindiku nan wa in tawallaw buñ fetteeroo nag fa innamaa alayka dara warut yow Muhammad ilal balaago dana nga jot leen li yàlla wax wallaahu basiirun bil ibaad yàlla moom ku gis jaam yi ne la si yakfuruna ñi nga xam ne ñuy weddi nag bi aayaatillaahi ci kiimaani suñu borom yi wa yaqtuluuna nabiyyiina ñuy rey yonent yi bi xayri xaq ci lu du dëgg wa yaqtuluuna ñoo leen di rey allasiina ña nga xam ne yamuruuna leen bégale nag bi azaabin alimin ci mbugal mu tar ulaa'ika mooy ña nga xam ne habitat yàqu na amaalum seen i jëf ci dunya yaay ci àdduna wal aaxira wa maa lahum amuñu de min naasirin ku leen di dimbali ëllëg. donc nag des fois ñun nag bi leen amee yéen. damay dégg léegi ngay wax na loolu sa barke ak seen baax dañ ngeen cee wane. waaye nag damaa dégg alxuraan boo koy jàng da nga koy terminé aaya bu neex. demal ba ci aaya bu neex. alam tara ndax gisu leen ndax gisoo ila lazina ci ñi nga xam ne uutu joxe na leen nasiban cër mi ne kitaabi ci téere la yad'uuna ñuy ñaan waaw ila kitaabillahi téere bi yàlla wax li yaxkuma ngir mu àtte baynahum seen diggante su ma yatta wàllaaw topp nag mu féttéer lu fariqut ak kuréel minhum ci ñoom waxum ñoom mu'riduna ñuy way gaaral ya zalika loolu bi annahum naka ñoom xaalu wax na lan tamasana naaru sawara lakkunu de illaa ayyaaman ma'duudaat ndare ay fan yu ñu lim wa gharrahum mu nat leen fi diinihim seen diine maa kaanu ci la nga xamante nekkoon na yafturuuna di ca déng-déng fa kayfa naka is ja'alnaahum bañ leen defee li yawmin ci bis ba nga xam ne laa rayba fi amul sikk wa wufiyat def na fay kullu nafsin bépp bakkan maa kasabat la mu liggéey wa hum ñoom laa yuzlamuuna defu leen tooñ bakkan bu nekk daal la mu di ëllëg moom lañ koy fay kenn du ko ca tooñ du ëpp du yées qul allahumma maalikal mulki yàlla yow mi buuri tuutil mulka man tasaaw yaay jox nguur ku ko neex wa tanzi'ul mulka mi man tasaaw yaay dindi nguur ci ku la soob wa tu'izzu man tasaaw yaay kawel ku la soob wa tuzillu man tasaaw yaay suufel ku la soob bi yadikal xayru ngeen say loxo la ne innaka naka yow ala kulli shay'in ci mépp mbir xadiirun loo am kàttan la tuuliju yaa daxañ alay la guddi fi nahaara ci bëccëg wa tuuliju mooy baxañ it anahaara bëccëg fi ci guddi wa tuxriju mooy génni alxayita luy dund minal mayiti ci li dee wa tuxriju mooy génni al mayita liy dee minal xayi ci li dund wa tarsuqu mooy wërsëqal man tasaaw ku ko soob bi xayri isaabe ci lu dul mbugal laa yattaxizuuna al mu'minuuna kaafiriina awliyaa mu ne way gëm yi nag buñ yaay taxisuuna duñ jàppe al mu'minuuna way gëm yi al kaafiruuna yéefar ya awliyaa ñuy seeni morom wala seeni xarit min duunil mu'miniina bàyyi way gëm ya li mu bëgg wax daal mooy ñi gëm yàlla daal buñ jàppee yéefar yi mukk na ñoo gëm yàlla ànd ak ñoom ci kaw pexe min duunil mu'miniina wa man yaf'al zaalika képp koo xam ne def na noonu nag fa laysa minallaahi fi shay'in amut ci sunu borom dara
illaa an tattaquuna ndare mu dellu rek ci ragal yàlla rek minhum bokk na ci ñoom de tuqaatun ñoo xamante ni way ragal yàlla de wa yuhzirukumullahu nafsuhu yàlla da leen di won boppam wa ilallahil masiru sa borom fa la ñëpp yi dellu in tuxfu nde su ngeen di nëbb nag maa fi sudurikum ci seeni dënn aw tubduhu ngeen di ko dëxëñ bu ngeen di génne li seeni dënn wala ngeen koy nëbb yaalamuhullahu yàlla dina ko xam de wa yaalamu yaay borom ko xam na de maa fi samawaat ci li asamaan wa maa fi ardi ak ci suuf wallaahu sunu borom ala kulli seen ci mépp mbir xadiru lu mu am kàttan na taw kay yow ma tajiddu bis ba ñuy fekk ku la nafsin bépp bakkan maa amilat la mu liggéey min xëyrin ci yiw mu daran muy lu ñu teewal fi kanamam wa maa amilat ak la mu jëf min su in ci ñaawteef tawaddu muy bëgg an bayyanaha ñu leeral ko wa baynahu ak diggante ba amadan baidan diggante bu sori wa yuhziruhumullahu yàlla def na woon de wallahu yàlla raufun aji ñëwante la rax bil ibaadi jaam ñi qul waxal yow Muhammad in kuntum ndéem sopp ngeen ndéem nekk ngeen tuhibbuna allaha di bëgg yàlla fa tabi'uni topp leen ma yuhibbukumullahu yàlla sopp leen wa yaxfir lakum zunubakum mu jéggal leen seen i bàkkaar wallahu yàlla gafurun aji jéggale la rahimun aji yërëmi la qul waxal yow Muhammad ne atii'u llaaha topp leen yàlla wa rasul ak yonent bi fa in tawallaw bu ñu wanee gannaaw nag féttërlu lànk nag fa inna llaaha naka sunu borom laa yuhibbu du bëgg alkaafirina way weddi inna llaaha naka sunu borom astafa tànn na aadama wa nuuxan ak nuux wa ala ibrahim ak ñooñ ibrahim wa ala imran ak ali imran alal alamina ci mbindeef yi zurriyatan ñuy ay sët baaduhaa lenn ci ñoom min baadin ci lenn wallaahu sunu borom samiun aji dégg la alimun aji xam la is qaalat ba mu waxee imraata imraane soxna imraan sa rabbi sunu borom inni naka man nazartu lakka wan naa la maa fi bat nii li sama nekk mu xararan muy lunu aar fa taqabbal nangul minni ci man innaka naka sunu borom anta yow asamiu yaa aji dégg al alim yaa aji xam fala maa wadaaha ba mu ko imbee xaalat wax na ne rabbi sa borom inni naka man wadaatuha day wasin naa ko unsa muy jigéen wallahu yàlla ahlamu moo gën a xam bi ma wadaxtu ci li ma indi walay sa nekkut de a zakaru góor kal unsa ni ki jigéen waaye nag wa inni man samaytuha tudde naa ko mariama inni u'izuha yàlla day maa ngi sàkku nga musal ko bi ka ci yow wa zuriyatiha ak sitam mina seytaani rajim ba taqabalha mu nangu ko nag rabaha sunu borom bi qabuli hasanin ci nangu gu rafet waan ba taxaa mu meññal ko nag mu meññeef def ca meññeef nag nabaatan xasanan meññeef gu rafet wa kafalaha mu wadd ko zakariya ne ku la maa daxala saa bu duggee rek alayha ci moom zakariya jataa ba néeg ba waja daxaa fekk na indahaa ci moom risqan xéewal xaala mu wax ne yaa maryamu yow maryamu ani lakki haasa foo jële lii xaalat mu ne ko huwa min indillahi luy mu ngi bàyyi koo ci yàlla inna allaha naka sunu borom yasuqu mooy wërsëkal man yasaa ku ko soob di xëy def hisaabin ci lu mu di ko mbugal waaw salaamaaleykum waaw doon naa yem jërëjëf waaw jërëjëf Ndiaye yan yaa doon xam-xam amiin barke Cheikh Modou Abdoulaye jërëjëf waaw jërëjëf Ndiaye jël café nag waaw kaasu café ngoog kaasu café ngoog ci tafsir bi tafsir Jalaalayni fii ci Ndar Fall Jolof gay Jamali gay jaay gay ana waa Touba sëñ bi ana waa kër yi